أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المرتضى وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه ذا قبول ورضا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu delluwaat ci liggéey bi nga xam moom la ñoo fas yéene di ko liggéeyal Cheikh al Qadim ci xasidaam yi di ci waxtaan di ci soññ sunu bopp ci kaw bokk taalibe mën ko dégg te ñu xam ni sunu bopp la ñuy soññ saa su ne ñoo ngi ci ñeenteelu xaaju xasida gii di wa kaana xaqan alayna nasrul muminin tey ñu fas yéene ci waxtaane ñetti mbir sirru xasbuna allahu ni'mal wakil muy xasbala bu nekk ci xasida gi ak sirru gudd fan ci xasida gi ak sirru it ba tey ñaan aaju sun borom fajal ñu ko kon luñ ciy jëkke moo di xasbuna allahu wa ni'mal wakil foofu ñoo ngi ciy nuyu nag sunu benn wóllëre di sunu sëriñ di sunu mag ñu koy wax sëñ Abdullahi Taw dëkk Ndar ñu koy jox wàccuwaayam te di ko ziyaar ku baax la ku bëgg xasida borom tuubaay taalibe Cheikhul Qadim la jëmm la macha allah bu sell lool tey sellal it nag jëmm la gu ñu naw lool it ngir taalibeem ngir dëggoom ak bëggam lu baax yal na sunu borom bi gën yokk wéram gën yokk fanam gën yokk xam-xamam gën yokk man-manam kon luñ ci wax moo di soo jëlee bayit bi nga xamante ni mooy ñeenteelu bayit ci wa kaana xaqan alayna nasrul muminin mooy azhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman ya za zaman soo ko adadee bayit boobu daf lay jox ñetti junne ak juróom benn téeméer mooy 3600 3600 nag soo ko diviser par 8 daf lay jox 450 moo jàpp xasbunallahu ni'mal wakil kon soo jëlee xasbunallahu ni'mal wakil multiplier ko par 8 fois moo lay jox bayit bii nuñ koy defee nag moo di da ngay jàng fatiha juróom-ñaari yoon fatiha boo jàng soo ñëwee ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga wax ko juróom-ñaari yoon soo paree nga indi aaya bi nag alladina qaala lahum nnaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakil nga indi ko juróom-ñaari yoon waaye bu ci ne soo ñëwee ba ci xasbuna allahu wa ni'mal wakil xasbuna allahu wa ni'mal wakil boobu ngay wax juróom-ñaari yoon soo paree nag nga wird xasbuna allahu wa ni'mal wakil 450 muy adad nafseem soo paree nga yeggale nag aaya alxuraan bi fanqalabu bi nicmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suun wattabau ridwan allahi wallahu zu fadlin azim nga wax ko juróom-ñaari yoon waaye bu ci nekk soo ñëw ba ci lam yamsashum suun da nga koy wax juróom-ñaari yoon soo paree nag nga jàng xasida wa kaana xaqan alayna nasru muminin soo ñëw ba ci bayit bii nga xamante ni fa la mbóot mi nekk muy azabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman ya za zaman soo amul jot nga def ko juróom-ñetti yoon àggale xasida gi soo amee jot nag nga def ko 450 fois soogaa àggale xasida gi kooku mooy siru xasbala bi nga xamante ni nekk na ci wa kaana xaqan alayna nasru muminin ba tey ci wa kaana xaqan alayna nasru muminin soo ñëwee ba ci bayit bii di
ala nabi muhammadin wal ali wa salli wa sallim wastajib suali ala nabi muhammadin wal ali salli wa sallim wastajib suali. bayit boobu soo ko addee daf lay jox 1890 téeméeri yoon la ak juróomu yaa xayu, ndax yaa xayu 18 la, soo ko multiplier par 105 moo lay jox 1890. kon kuy jublu gudd fan ci xasida gi da ngay wird jëkk yaa xayu ci 1890 junne ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk. soo paree nag jàng xasida gi soo ñëwee ba ci ala nabi muhammadin wal ali salli wa sallim wastajib suali nga def ko fukki yoon ak juróom-ñett mooy limu yaa xayu nga àggale xasida gi. kooku soo koy jàppoo noonu soo laalul téeméeri it ci at di nga ko jege lool incha allah. kon bokk na ci sirru gudd fan ci xasida gi. lu ma wax rek ni li may wax ci wakkaana xaqan moo gën a tuuti ci lu nekk ci wakkaana xaqan, te am na ci loo xamante ni duñ ko wax mukk. waaw duñ ko wax mukk te it daa ci dégg ñeneen ñu waxti lu gën a yéeme lu may wax ci wakkaana xaqan, ndax incha allah dana am ñoo xamante ni daan leen invité ñu ñëw waxtaan ci xasida yi. su dee nag da nga bëgg istijaaba nga xam ne loo wax loo ñaan suñu borom bi defal la ko, loo wax kooku moom ku koy def ku ne, ndax sax dafa dul ci wakkaana xaqan rek, waaye képp kuy jàng xasida borom tuubaay war na xam lu muy génn ci làmmiñam. ndax képp kuy durus xasida yi wala di ko yëkkati suñ borom da koy defal làmmiñ bu am barke nga xamante ne lu mu wax lu ci ëpp day am. te it jàngkatu xasida yi fu ñu nekk di ko jàng, ñoo xam ñu koy durus ñoo xam ñu koy yëkkati, malaaka yi dañoo wàcc si di barkeelu ci seen jëmm, ndax leeri yàlla gi nga xamante ni mooy génn ci seen gémmiñ mooy jàngkatu xasida yi, loolu lay malaaka yi di xëccoo di ko jëkkante di ko mar, leeru yàlla googu. ndax malaaka du lekk du naan, ci sàbbaal gu muy sàbbaal boromam ci lu lekkam ak naanam nekk. ndax malaaka du dem gannaaw kër du tuur ndox, suñ borom moo leen bindee na mu ko soobe ñoom. te it barkeelu googu ñuy barkeelu ci làmmiñu jànkatu xasida ba du ñoo dem bay wëllëranteeg moom bay di ko topp, ñoom malaaka yi di topp jànkatu xasida yi, moo xam ñi koy yëg te ñi koy durus. saa yu ŋaaŋee bëgg wax ñoom du ñoo jëkkante yiw yooyu di génn ci gémmiñam, leeru yàlla googu di génn ci gémmiñam pour di ko mar. yàlla na fekk nag jànkatu xasida xam boppam ba saa yuy génn ci làmmiñam mu génn ci aw yiw ngir bañ lor mindaa foonu yàlla yooyee di barkeelu ci jëmmam, ndax wóllëre gu ñu wóllëranteeg moom, ndax sax gu mu sax ci xasida borom tuubaay. moo tax nañ jàng bu baax xasida borom tuubaay. àddina bii dara xaju fi lu dul jàng xasida borom tuubaay, dara waaw jàng xasida yi rek. waaw nañ ci sax guddi nañ ci sax bëccëg, suñuy dox nañ ko doxantoo, suñuy neloo nañ ko neloondoo, suñuy xew nañ ko xewloondoo, nañu nekk ak xasida yi rek. waaw wallahi yowmal qiyaam daan ñu ñee gu rëy ci cër yi ñuy am ci bis ba. waaw jànkatu xasida yi. kon ñu dellu si waat ci wakkaana xaqan wax ci ba tey bayit boobee di ala nabi muhammadin wal ali salli wa sallim wastajib suali. ba tey adadam di 1890 am na xasida yi ay asraar la yu dul jeex. soo jëlee ahu latif mooy 135 ndax latif 129 la, ahu bi alif gi ak halkubeer yi 6 la, 5 ak 1 mu doon 6 plus 129 mu jox la 135. foofu la latif dugganteeg samadu, ndax soo bindee samadu 104 la, waaye soo ci indee article as samadu alif geeg laam gi daf lay jox 135. foofu la ahu latif dugganteeg samadu, latif dugganteeg samadu.
soo jëlee 1890 boobu diviser ko par 135 14 la lay jox moo jàpp wahaabu it nag dafa bokk ci lasmaal xusna mooy mayaakoon bi kii maye nga xamante ni dafa méngoog bayit bi ndax wastajib su aali waaw te nga may ma samay ñaan wala nga nangul ma samay ñaan waaw kon loolu lu yéeme la su aali mooy ñaan mën na firi ñaan mën na firi laaj waaw kon lu yéeme la saa yoo amee aajo bu yéeme nga wéet jàpp ba set wéet wird yaa wahaabu ci limu 1890 jàng wa kaana xaqan yéena fa sa aajo jàng wa kaana xaqan soo ñëwee ba ci bayit bi ala nabi muhammadin wal ali salli wa sallim wastajib su ali nga def ko fukki yoon ak ñeent muy 14 lu jàppande la lu wayaf la ci mën defin ci defin gi nga soogaa àggale xasida gi soo ko àggalee aajo boobu laaj yooyu nga ci laaj suñu borom incha allah dañ la ko defal ci darajey xasida gi ak ci màggaayu turam boobu di wahaabu lii mooy ñetti yu ñu ba asraar yu ñu doon indi ci ñeenteelu pàcc xasida gii di wa kaana xaqan alayna nasrul muminin te nañ jàpp ni sëriñ bee ko waxal boppam daawam moo tolloog deretu shuhadaa yi xasidaa yi moo tolloog jëfi yonent yi kon xasida yi lu jara jàng lañ ñu fas yéene yamale foofu incha allah nuñ ko waxee nag am na yeneen xasida yu ñu war a duggaat waaw ndax wakaana xaqan noppeeguñ ci ndax war nañ ci waxtaan pour ku soxla nguur nu ngay def ba am ko war nañ ci waxtaan ngir ku soxla koom na ngay def ba am ko yooyu yëpp ak yeneen yoo xamante ni mi ngi ci biir xasida gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ومع الأمراض وبردا تنخاد للأخراد نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم أبي بربيا نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم حبيب ربيا قلت له كليتي في العلني والسر وهو لي خاد الولني كل من فن هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب ويكسر الخليل هو النبي والرسول والخليل وهو الحبيب ويكسر الخليل تسليم باق لا يزال سمدا على النبي ورسول أحمدا أبقى سلام الكريم السمدي على النبي وسيلتي محمدي على النبي وسيلتي محمدي أبقى سلام الكريم السمدي يا الله يا قادر يا مقتدر يا من إليه يجوده يبتدر ناجيتك اليوم وقبل يومي ولي جهلت في الأفق سومي جئت بذا القصيد ذاكرا لك بي وقبل لي قلت فرلقا سنت القصيدة تهي سكورا ولم تسل يا مالكي سكورا أكرمتني إكراما من ماذا وكل ما أردت منك انفعل آتيتني يا رب من لدنك إذا وجدت بالمهروب ملكتني بكونك الكريم ما قاد لي تبذير وتكريم أتيتني من قلب أنسى كلما مضى من الدر موت سلما كافني من ماله كفءا نهت بما لخير ساق كل من جهد أكرمني بقل هو الله أحد أكرمني بقل هو الله أحد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله مكرم السمد
تناجيا به كفاني الكمد وجعل الأكرم أنفع الكرم والدرري بخير رد للسرم أسأله الكونة الخسيدة خارقة لعادة مفيدة يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل الكلام من على خارج الحروف بما يفوق سن من المروف لناسم الحروف خلد الربا يا من كفى أنس الغرور والنبا ولي يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا مكرم يا سن إلهي بالمناجات